d'Africa. Bang bang. Ji ngay ceedo bokkuñu geexo Waaw waaw. diiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play Rap Bawol wala rap Jolof même ko ci bar ma maa ko gaana kooj futeeku nga yaga job ci air bi taxul ñu derbi bi may sangu boobu yaa ngi tilim maa la gaana killing gis naa sa gis teg la ci tempo dégo yego yóbbu la ay see dégo tegal ma teg ma fokk la ci tik tik balem tik bin bin te duma laal mystique band may kaani xeeñ duma sokola job ma fi taxul nga génn ci boo sooro sa bay di nga weere nu kunkaande come on bang ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto dama ay ci biitu rab ba def ko fowukaay lu ma ñaan ci gém mu nangu ne ma eskay flow bi mu ngi beng te takuma ay bling bling magetu taximan benn caga jaaxalu ko yow ginaar gi sab na xulir sa gat nga ne weer wi feeñ na lebon lu bon amoon na fi nga ne ma daanam xool nga si seetu gis nga sa bopp nga ne liitu neen la yow ubbil sa xel nga ne dego xanaa si beneen moon ngay dund hypocrisie égoïsme doon marginal lu gan Iran Irak li du mercato même bodul julit du ma sarle eb yaa ngi wuyoo julit way nekkul sa xel kon takal sa gante nga wàcce xaar xool naa si gém bi gisuma la sama liste xaar moom jëmal na la xool naa si gém bi gisuma la sama liste xaar moom jëmal na la sama liste xaar moom jëmal na la boo soro sa bay di nga weeru ne kunkaande ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto bokkuñu géero xiiroo nga yow taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay jeeto seen gem bi am na brom ñu ngi koy foowee kaay Black Boy Big Song aka my niggas yo aka my niggas KJK, Mr. Big Song from Gunja. Where you are? KZK What up niggas G way on the way G way on the building kër ge G d'Africa. yaa ma gën a bëgg maa la gën a man de go shit loo man benn bili man ko fukk góor fit wura ba dem na këngu xolu noon yi la ñuy fëgg goow xaati moo ñu ngemb foog sa ndeyu xërëm sëdamoo kër gi amul fini ay ni mel ni jinne halluciné fekki la ñuy diri dëgg rendi jéggi oh shit mbedd moo ñu tete suñu dede doo ko fekkee si su manga jarul teg xel gal seen bi ñoo fi jël fee rapport yaa ngi gën a bëri ñi ci bëri dañuy gunge jaay gën sa ñun la kari jaay tàng jàpp jëri seen xol yi mel ni këriñ Samba la bi dafa doy yàgg gëm ñu rek nga bañ melomaan yi doon ay fekk dëkku duñu jaxase caporal marqué les pas niga tu ñu connais pas lépp la ñu mane gàddu gens mën mélancolie te ku sit bit bi wax ci game bi tey la tey na dëgg ci leer càppatat yi xamul tus ba bëri buggi fi ñoo di game maa la jàngal ba nga mën ba bëri nga ne dangay miime rap bi gurtu woon ni weeru koor am ñi yegam te bët set seen game bi bëri fekk yu bon ngeen tegaloo ni broset ku ne di roy sa morom mel ni ay xaneer si poset man xamee naa te ràññee naa waaye dama ñëw di lam set ku ma jéem a soobu di nga wax lu set game bi yàgg na doob waaw foo ngeen jëfaru ndeyu lirik si nopp foo ngeen tarbiyu dangay doog a sukk ci game bi jëbalul pour nga mën a tegulu di tarbiyul gi fiya ki waag no ti nga sero
kolno bayta mayonda poderowa jal bangi basirim yi gën a tar ñu wori ko bandi du fi free tey ma lem sa fande boy do fo fekk lañuy rey hey bit si xampal say day imam bangi xutba rapport yaa ngi siisu akimo li may teg de dis na rabbi. maa ngi tudd Aliou Gningue dëkk Ngoundiane Thiangaye si quartier bi ñu naan Kër Ndiém di doomu Modou Gningue ak Rokhaya Faye depuis enfance bi ma nekkee xale ba léegi dañ daan jóge tool sax di jël ay mbuus di ko takk pour def si football pour mën a jouer dangay jóge tool ne la dangaa sonn pour nga noppaleku après soo ñëwee dangay continuer di football ba 13h après nga gontu ji waaw lii moom passion la si ñun waaw te am nañ patience bi aussi ñoo ngi def li ñu mën di góorgóorlu di dem di ñëw yal nañu yàlla jàppale ñun ñëpp. L'année passée j'étais à Océa Mbour instant yii nii dama nekk si vacances waaw peut-être année scolaire bi soo ubbiwaatee dinañ dem mais instant yii nii dama nekk si. Non, je n'ai jamais cessé de m'entraîner. Je m'entraîne tous les jours matin au soir dafa nekk loo xamante ni passion la si ñun dañ koo bëgg demuñu bay màgg door a commencé di football bi ñu nekkee xale tout tànk ba léegi ñoo ngi si di dem di ñëw. Sama vision si football mooy dem ba nekk le fils du peuple oui fu ñu tudd tey Sadio Mané mi dëkk Bambal lu mu defal dëkkam ma defal ko sama dëkk Ngoundiane waaw fils de Ngoundiane laa bëgg a doon ëllëg. maa ngi woo ñëpp ku si mën a jàpp rek nga jàpp si waxuma kii ku si mën a jàpp rek nga jàpp si ndax lii njëriñ ñëpp la te dafa jot Ngoundiane am footballeur professionnel ñu koy tudd si Sénégal ndax talent yaa ngi fi sant yàlla bu baax a baax kon Ngoundiane su amoon pro rek ñu koy tudd si histoire sport Sénégal day gën a baax te suñu objectif mooy loolu dem ba di jouer international am aussi sélection équipe nationale Sénégal avant retraite Sadio Mané j'aimerais bien jouer avec Sadio Mané, ça me plaît beaucoup j'aimerais bien. Légende TV aussi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax lii jegoon nañ koo bëgg ndax toog seen kër di wax taxut a feeñ fenn taxul nit ñi xam la taxul dara kon soo amee site boo xamante ne comme Légende TV dina la mën a jàppale dugal la si seen page YouTube après nit ñi mën nañ laa seetaan waaw xam sa temps xam lépp mais Sadio Mané daal gëm naa ni man dina doon sama ami incha allah waaw dinañ bokk terrain incha allah. Cette année-ci je fais la classe de première l'année prochaine incha allah peut-être que je ferai la terminale oui. J'ai 16 ans. Encore une fois, mes grands frères, comme Ousseynou et Hassan, qui m'ont beaucoup aidé, mosuma ñàkk daal lu ma ñàkk rek avant ma leen koy wax sax ñu defal ma ko aw ma seen fay di sant aussi sama yaay ak sama papa dañuy sonn si man su leen neexoon ñu tanal ma beneen objectif bu dul bii waaye bi mu leen ne football laa bëgg mooy sama passion dañ ma see gunge naan ma góorgóorlu di ma ñaanal chaque jour aw ma seen fay di sant aussi samay xarit yi may nekkal yëpp waaw sant sama boy bi Fallou bu baax a baax sama copain la maa ngi moom ñooy nekk chaque jour. waaw maa ngi tudd Sidi Dione j'habite en Ngoundiane Thiangaye. C'était une rêve enfantine et vraiment dama ko bëgg depuis bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi koy kii quoi et vraiment mon objectif c'est de réaliser cette rêve là qui habite dans mes pensées. nekk joueur moom c'est pas facile parce que tu vas travailler toujours. On va travailler toujours et tu vas faire beaucoup d'efforts. Une fois dans un club de football, c'était en Mbour. Il s'appelait l'Océan de Mbour. Et on a fait beaucoup de travail là-bas. Et ça nous a permis beaucoup de progrès quand même. On est en vacances actuellement. Mais vraiment, c'était un centre formidable. Parce qu'il nous a permis de progresser beaucoup de choses et beaucoup d'expériences. Et ça a fait une immense avance. Nous aimons le football. Et il est toute notre vie quand même. Wow. Mon rêve c'est simple, c'est de devenir un pro international. J'ai le prix et je prie quand même à tous mes compagnons là. Oui.
J'aimerais être un pro, pourquoi pas aider notre Ngunjaan qui est notre fierté quand même. Tout ce que j'ai sur mon corps, quel que soit une maillot vigilant ou pas, c'est le maillot de Ngunjaan qui est dans mon cœur quand même. Oui. Et ma fierté c'est Ngunjaan. Je ne peux pas avoir autre chose plus important que Ngunjaan. Parce que aider Ngunjaan était un rêve que j'avais un objectif de l'aider depuis que je suis tout jeune sur le cadre footballistique. Et tout mon rêve est de devenir un pro international et d'amener Ngunjaan là où Sadio Mané a amené Bambali. Abdoulahat Ñay dëkk Ngunjaan Càngaay doomu May John ak Omar football man boo ñu nekkee xale ba léegi rek daa nekk suñu objectif bilaay ñun chaque jour lañu football matin au soir bilaay ñun amuñu dara dul football daal bilaay dañ ko bëgg trop dañ ko bëgg trop dañoo si góorgóorlu trop kaddi laa fi football waaw après nag ma dem Mbour olympique foofu waaw foofu laa mujjee foofu la ñu nekkoon daw mais ins bi ñooy en vacances daal waaw après dañuy delluwaat incha allah waaw si football bi moom ñooy woo ñëpp pour ñu jàppale ñu vraiment affaire bi métti na méttiwul daal mais ñun daal liggéey la ñu xam ñun dañuy liggéey suñu gisee ku ñu jàppale incha allah ñoo lay woo doon international Sénégal waaw dem Europe di football Sadio Mané lu mu def si football ñun ñaan nañ yàlla def loolu wala mu ëpp ko sax te lu mu def Bambali ñaan nañ yàlla def ko Ngunjaan bi ndax dafa jot Ngunjaan am pro sonn nañ trop ndax boo yëpp bëgg nañ football mais ku ñu jàppale moom la ñu manqué daal mais gars yi ñuy góorgóorlu am naa nag yàlla muy ñëw incha allah. waaw waa Lisane TV vraiment ñun kontaan nañ si yéen ndax lii la ñu am si yéen ndax yéen la ñu am te yéen la ñu tiitaroo tamit te sant nañ leen bu baax a baax yal na leen yàlla defal tawfiq ak taysir foo leen bëgg a egg rek yàlla jël leen teg leen foofu daal waaw. remercier waa Ngunjaan ñëpp maa ngi remercier waa Càngaay di remercier sama gars yi vraiment dañu ciy jàpp chaque jour ak suñu Fallou mi bilaay ñu amuñu seen fay bilaay walaay chaque jour fu ñu nekk rek ñun football rek la ñuy kii te gars yëpp ñu ngi si vraiment waaw métti na trop mais nag yàlla baax na daal ndax da ngay góorgóorlu ba yàlla ñëw ndax kenn xamul suñu objectif la rek yàlla su ne waa rek xam ne dina am incha allah. Ablaye John dëkk Ngunjaan quartier bu ñuy wax Kër Njéem football bi dafa nekk li nga xamante ne passion la parce que bi ma nekkee xale ba léegi dafa nekk ci li nga xamante ne dama ko bëgg dama ko dund ñu bëgg ko trop te aussi ñu jóg pour dimbali Ngunjaan pour au moins ñu am pro wala ñu am international bi nga xam ne dafa jóge Ngunjaan. football bi moom mënul neex affaire bi parce que yoon bi moom mënul neex il faut mu metti te loolu tamit dañ ci ñaan yàlla mu jàppale ñu si parce que daaw rek nekkoon naa ci centre bi ñuy wax OGA mu nekk Mbour waaw fa lañ nekkoon mais saa ñu ngi si vacances mais am na année bi ñëw dañuy demaat aussi ñu ngi woo la population Ngunjaan pour ñu jàppale ñu parce que ñoom lañ am li ñuy def yëpp pour Ngunjaan am dara pour Sadio Mané nekk di dimbale Bambali ñun ñu taxaw foofu. aussi maa ngi remercier Lisane TV di ko ñaanal mu dem ba law ba ñu koy seetaan adduna bi yëpp parce que lu muy def dafa am solo di siwal Ngunjaan parce que loolu promotion la di ko ñaanal daal yàlla dimbale ko mu gën a siw comme nuñ gars yi ko waxee rek di salte ñoom Fallou ñoom sama compagnon yi di naan gars yi mënul yomb ñu jàpp rek te bañ a bàyyi incha allah day ñëw affaire bi ngëm-ngëm la rek incha allah dañuy def dara te dañuy yëkkati Ngunjaan quoi. Boy Fall bi alu Abdou Moussa dee ñun de fayeku nañu Ngunjaan basi kay oret bi moo lay yóbbu na ñépp jóg imam bi xutba na baatin wala zahir du teen ñu jiitu la duñu nag yéen bokkuñu fem rey gémeñ mënul tax sax du bokk géem ngay ceedoo bokkuñu géeroo xiiroo ngaayoo taxul ñu jóg nañu woote fair play ngay ceedoo